loolu mooy tara. Am na ñoo xam ni jàng ko farata xam nga say jël xaaj ndaw si bi mu amee Serigne Babacar si comme taaj bi lu ñu wëti rek tuuti ko ndax képp ku ko mës a sóoru ba nga def ko morom Serigne Babacar a réglé sa compte. Serigne Babacar ci boppam itam bi mu amee Seyid Cheikh comme talibé lu ñëwati tuuti ndax ku ko mës a sóoru ba nga def ko morom Serigne Cheikh réglé na sa compte ainsi de suite. Moo tax yudul benn du benn